Téléspectateurs de Akrasa TV, vous êtes la bienvenue. Comme niñ ko waxee ci introduction bi, là on est en face de l'adjoint du maire. Adjoint maire ñu ngi leen nuyu. di ziar bu baax. Di la dalal ci suñu émission bi di la bàyyi nga présenté wu wax ñu ci Babou Bessé. waaw bi waaw maa ngi leen di ziar bu baax. di leen dalal. Seen projet adapté woon na ak bëgg-bëgg askan bi. Ndax am na ay réalisation par rapport ak seen projet. waaw xam nga ñun bi ñuy ñëw fii bëri woon na yoo xam ne ni ay mébét la woon ñu ko doon gis en tant que étant jeune doon ñu métti lu mel ni problème de éducation wàllu courant dari doon fi doon yu bëri waaw dox aussi dëkk yu bëri woon tamit yu bëri xamuñ woon ñu gis métti yëpp aussi métti ci nga xam ne ni ci kilifa dañ tëdd xamuñ woon benn professeur voilà bon doxalin bi aussi ci wàllu gestion mairie bi aussi xawoon na sooxe aussi yu bëree bëree bëri mais wax dëgg yàlla yàlla def na à 100% mënuñ ko rek ñu doon def évaluation na jox à 90 maanaam ci wàllu courant école ak ndox. waaw parce que courant bi ñu fiy ñëw exactement village yi nga xam ne moom moo des mais boo xoolee boor bii nii à part Thiaroye laa bokk waaw ñetti taali nii Amba yooyu ñoo def Thiaroye ci ñu ngi nekk kër kër Maabu Tool bon boor bii nii Njorol yi aussi mu ngi nekk en cours pare que photo yi ñu ngi ko waaw si madame Ok. Alors mais ci loolu zone yi mel ni Kër Mademba Gueye ak Amndalaay ñu ngi dégg seen jafe-jafe ci wàllu ndox xanaa kon liggéey bi maanaam des. waaw foofu forage fa nekk forage boobu noonu malheureusement comme mu ñoon fexe ñu apporté wàllu xaar mooy commune Mbëlëb lañu apporté yooyu yëpp lañu doon nag di dem ba si biir xam nga comme ñaari commune la ñuy jëlaat kër gi di yóbbu dans centre dafa dem bay aussi mu am lu métti trop sama part ñëw dañ bokk trop par la suite waa même kasaat nañ ko aussi waaw kasaat nañ ko malheureusement waaye mais instant bii nii nañ beneen forage boo xam ne nii ñu yàlla jéego ñaani mag mag na. dañ koy def forage wala boo xam instant bii nii délibération tey la ma waaj doon woote ñu ko laaj pour ñu mën leen koo jox mën a ko biir certificat forage boobu su paree dagg bàll bi dina mën a alimenter tous les villages yoo xam ne nekk tous les villages environnants comme dama pare bi Kër Mademba yi yëpp dinañ mën a naan forage foofu pour yëg ndox boobu day jeex forage boobu ak ma ak Sine aussi am nañ moom it beneen forage bu fa nekk daal pare moom it ñoo ñëpp dafa problème ndox alors ci wàllu woowu dama dégg ay rumeur rek parce que dañu am benn association boo xam ne mi ngi daal nawonaat donc bi ñu jëlee waxtaanee ne dañuy seeti ji adjoint maire et dañu yóbbantu wala benn question mais question boobu nag ci maire la jëm parce que dañu ne maire maanaam day dagg seen suuf si moom di ko jaay te du ko dugal ci commune bi di ko dugal ci poosam loolu de dégg nañu wax oui. waaw xam nga ak di jaay moom suuf kenn du ko jox gars yi dañuy jaawale fay ay droit ak jaay nga fay droit 25 000 wala 22 500 est-ce que loolu alors maanaam ndax droit yi leeral leen ngeen askan bi ne droit yi nii li ñuy fay li ñu leen di laaj nii c'est un droit ak waaw mën nga ñu gën a leeral ci loolu. waaw man moom demuma woon nag waaye normalement kenn ku ne xam na ne foncier maire def poste et bu defee lotissement wala alignement auparavant loolu lañ daan wax
Mhm. su paree loolu ñooy frais de bornage yooyu. frais de Mhm. bornage lañ ci dafa am Effectivement. dañuy frais de bornage Mhm. 22 500 loolu Mhm. du nekkul le prix terrain Mhm. loolu moom frais de bornage su paree 13 heures la war a Mhm. d'ailleurs boo laajee waa ji nga xam mooy secrétaire Mhm. ah dañoo bett mais Mhm. volonté la ay quittance yoo xam ne 13 heures lay jógee ko yoo xam Effectivement. ne nii su paree fan la koy yóbbu ñu defal ko Mhm. mais terrain moom ñëpp xam nañ ko terrain du jar ñeenti junni du jar juróomi junni Muy dëgg. terrain moom boo ko doon même maabo gii nii Mhm. boo doon jënd terrain bi Ça c'est vrai. kon terrain 22 500 Mhm. te loolu conseil municipal bi ñoom ñoo ko voté woon Mhm. parcelle yëpp frais de bornage bi 1500 fa lañ ko defee Mhm. mais partage bi yëpp 22 Mhm. 000 ba 25 000 Macha Allah. Alors, mandat bi mooy seen premier mandat. Vous souhaitez avoir une deuxième mandat ou bien? bien sûr Hmm. benn mandat kenn ñaanu ko yàlla Dëgg la de. parce que yàlla doomu aadama matul Mhm. des fois da ngaa am ni ma la ko waxee léegi Mhm. mën nga à 80 wala 60 wala 70%. Mhm. bon 100% moom Mhm. moom xëy na mu ci nekk mais au Effectivement. moins 99% Carrément. et sa premier mandat Mhm. même le président de la république nii sax Mhm. président Diomaye Faye Mhm. est-ce que premier mandat am Mhm. dina Am li mu bëgg. d'après attente yi mu waxoon yëpp Mhm. parce que dégg ngeen ñu lancé bi lan Mhm. 2050 Mhm. fere Mhm. bu lancé 2050 da nga war a def presque 4 ans wala 5 ans Mhm. boobu kon tamit Noonu la de. nga xam ne ni yow yaa ngi def benn fekkoon ci ay jafe-jafe yu bari Mhm. war a taxaw ci jëf bi yëpp Mhm. kon xam nga ne benn 45 ans Mhm. mënoo see Ndax yéen a ngi jànkuwante ay jafe-jafe par rapport ak ay opposition ñu leen di tànn ay baat. waaw opposition bi tey fii lañ ko fekk Ah ouais? opposition moom tey fi la samp baax Mhm. li ñu dégg lu ne Mhm. ñuy dégg Mhm. seeni morom Mhm. ñoo fi nekk xam Mhm. nga auparavant ay paas Dëgg la. dañ koy baa bés Mhm. wayefaayam Mhm. nekkoon te ñoom terrain bi Mhm. nekkoon ak ñoom ci jeunesse Mhm. te bu ñëw tey ñu koy woowee monsieur le maire Mhm. am gaa yoo xam ne tey ñoom yoon wala ñu koy teg bët Mhm. ñu bëgg ne ko kii fi mu nekk war naa ko Mhm. gis nañ Aliou Mhm. ni muy doxalee Mhm. ni mu mel Mhm. bàyyi léppam nekk oyof foo Mhm. gis naa nga ne ak kii fu mu mën a nekkee maire war naa ko mën a nekkee Mhm. te ñu bëgg dañuy umpale nag Mhm. xam nga yàlla bindul yemal Mhm. lii am na lu ko yàlla may ay doomu aadama dañuy Mhm. mais su fekkee ne yow da nga ñëw taxaw nga ne yow da ngay forcer comme li ma waxoon ci faral di wax ci ziar yi Mhm. fii jeune bi ko yàq Mhm. mandat bu jeexul munoo fexe ba mu jeex Mhm. wax ju ñaaw ji wax ju bon ci jar Mhm. fii kenn mënu fee wax kenn Mhm. kenn mënu fee wax kenn lu xam ne nii tey bu génnee mënu la ko def parce que fii nga juddoo ci laaj Mhm. xamante ne ñu ne Mhm. kon kàddu yi day rafet Mun na opposé mënul ñàkk parce que fii kenn ku ne dëkk ko toog Mhm. Mhm. dégg Mhm. li yàlla bind si biir yi Mhm. ala kuliyaan yi mun ko fexe kaw fexe Mhm. bala ngay génn àdduna Mhm. ñëw Mhm. kon nañ tey ànd ak dal ànd ak gëm yàlla bu mat sëkk Mhm. xam ne ku ne yow la Mhm. yow la ku ne du yow munoo fexe ba mu nekk yow Mhm. Macha Allah kàddu yi rafet na. Alors lan mooy nekk seen attente par rapport à la commune lan moo nekk seen mbëbët ci commune bi ginnaaw ba nga xamante ni yàlla dénk na leen ci commune bi. waaw fi toll nii daal xam naa ne li gën a nekk mooy les 46 villages yëpp am courant Mhm. bëgg nañ Mhm. bëggaat nañ encore maanaam xam nga développement Mhm. tey xam li nga xam ne moom mooy les clés de développement Mhm. Mhm. li nga xam ne nag état moo la koy jox Mhm. tey bëggoon nañ tey yoon Mhm. diggante Maabu Mhm. yem Kasaar Mhm. Makasaatum ba def nañ Mhm. ko loolu ñaan nañ ko bind nañ Mhm. d'ailleurs bi ci Déthié Fall ñëwee man def naa ko benn lettre boo xam ne nii loolu moo ci nekk Mhm. beneen yoon boo xam ne aussi Maabo la dem fii ba Tàggabal mën a relier yooyu tali benn Mhm. loolu aussi day baax Mhm. beneen yoon boo xam ne aussi day jógee ko fii jaar ba Tumbara Mhm. ak ci Nguy Mhm. beneen yoon boo xam ne aussi wanaar gu mag Mhm. dem yooyu yoon moom bu amee rek développement wàññi Mhm. yoon yooyu dañ ciy wax toujours dañ ciy wax état bi ne nañ ñuy jàppale
développement mënul am Mhm. te yoon Ouais. voilà ndox aussi Mhm. dëgg yàlla bu forage yi pare Mhm. moom loolu moom mënul ndox moom lépp mën naa xaar ba mu des Mhm. foofu aussi yaakaar naa yeeg ay fan Mhm. da ngeen gis ne dàgg bàll seen forage bi Mhm. commencé Mhm. daal li ñu gën a soxla daal instant courant bi 100% ñëpp nañ am courant dox nañ ci ay jéego nag dañ fiy ñëw Mhm. nombre de villages yaa amoon courant Mhm. instant bi nombre de villages yaa am courant Mhm. ngeen ne Mhm. Mhm. li ma la lim dëkk yooyu ma limal la pratiquement ñoom ñoo Mhm. dëgg la nag des fois dafay am ñu taxaw naan def leen ko mais Mhm. nit day gëm yàlla Am na solo. yow man mën naa ñëw ma ne si commune Mhm. kenn ñëmul dem dëkk am ko courant bi Mhm. dossier yi mu laaj yëpp mën naa koy jox Mhm. Mhm. place publique bii nii ñi def ko fi Mhm. ñu ne def leen ko Mhm. seen kii boobu esplanade boobu nekk seen dëkk Mhm. ñu ne suñu xaalis waaw ana ñi fi nekkoon yore suñu xaalis defuñu ko Bonne ah question. ana ñi fi nekkoon ñun ñaata ñoo xam ne ñoo fi jaaroon sa Mhm. maa ba commencé ba tey Mhm. yoroon xaalis askan Mhm. defuñ ko Ouais. yéen instant bi Daaru Salaam wala Mhm. bu seen ziar bi jotee nan ñaata ngeen daan def ci seen tànk Mhm. De l'argent, oui. loolu wàcc na Dama mu ngi mel ni léegi yéen chaque année Mhm. maire dina participer ci seen màggal ci temps Mhm. parce que da ngeen naan jël 1 million wala 2 millions def ko ci tànk loolu wàccu leen ñu ne xaalis askan wi la Mhm. waaye léegi ñi ko yoroon léegi defuñ ko Mhm. Doy na waar. ah moo tax ma ne des fois sooy wax doo xalaat Mhm. mais nañ di rafet kàddu yi Mhm. xam ne fii moom Mhm. dañ naan waaw dañ bàyyi gars yi waxkat yi rek ñun Mhm. Am na solo. Alors, en tant qu'un directeur d'école, ndax yéen a ngi prévoir ay centre de formation pour xale yi nga xamante ni que dañuy jàng. waaw loolu moom Mhm. d'ailleurs suñ PAD Mhm. léegi ñu nag waa AFP ñoo ko lancé Mhm. dañu bokkoon na ci ñi nga xam ne ñu ngi ci kay bi Mhm. ñu ci livre bi nga xam ne ni moom mooy PDS Mhm. lépp Mhm. nga xam ne ni ci wàllu développement la ci wàllu di jëmale ci kanam Mhm. def nañ ko nas nañ Mhm. li ngay wax ne centre de formation boobu Mhm. xale yi instant yi ñu ngi foofu seen place Mhm. centre de formation boobu Mhm. maa bu romb loolu ñu demee ci daal Mhm. dañoo wax école yu bari Mhm. y a 20 écoles Mhm. école yu aussi xam ne nii mooy ko mën a bon capacité pour avancer Mhm. war ngaa mën a delluwaat Mhm. ci yenn kii mooy Formation formation am na solo. am na solo trop Mhm. centre boobu moom soxla nañ ko Mhm. soxla nañ beneen niveau lycée Mhm. te lycée bi fees na Mhm. boo xoolee ay kër gi bi dëkk yi nekkee boor boobu noonu Mhm. franchement booy ba dañuy bàyyi jàng Mhm. problème c'est Loolu dëgg à la. Maabo boo ñëwee Mhm. kër yi fees nañ Mhm. école yëpp ñëw Mhm. centre rek bëgg a ñëw Maabo Mhm. doxul lu waral doo leen mën a pardon ci lu ma la dog ngeen décentraliser école yi comme CM ak lycée waaw yi. xam nga CM moom Mhm. du compétence maire Mhm. compétence CM ak lycée compétence du conseil de quartier Mhm. ñun li ñuy def rek mooy bind Mhm. ñaan bind mu dem ñaan IEF Mhm. ñaan préfet ñu Mhm. jàllale ko Mhm. loxo bi guddee fekk jàll na ci ministre de l'éducation ñu yegg fa Mhm. ñu ñuy programme ci yenn CM yi Mhm. franchement Maabo moom soxla nañ instant bii nii Mhm. beneen CM boo xam ne nii Mhm. ngi nekkee boori wanaar Mhm. xam ne nii kër ndongo neema Mhm. kër waaw Mhm. ndoy lii Mhm. wanaataar wanaar yëpp mën di jàngee foofu Macha Allah. Ouais. parce que CM Maka Sakku moom Mhm. CM Mhm. école élève bu jógee cours franco Mhm. mënoo ko moo def fi jàng. école franco yi rek mën nga xam nga foofu franco CM boobu Mhm. pour nga desal Moom dëgg la. Mhm. à part Maka Sakku Mhm. boo nekk Mhm. wanaar Mhm. Ouais. Ouais. xale yi instant bi ko leen bëgg a yóbbu foofu sax Mhm. jàngee ji Màkka Mhm. préfet ñu bàyyi Mhm. Mën ne la na waaw ne la man dew ma Maabo laaj ci biir 46 villages nekk ci commune ñaata commune moom moo ci commune ñaata ñaata commune maanaam ñaata ci biir 46 villages ñaata commune moo ëmb commune ñaata commune moo nekk ci biir ñaata commune waaw comprendre maanaam commune Maabo 46 villages waaw 46 villages
c'est réparti en combien de communes ñaata commune wala benn non commune benn commune la benn commune yaa moo di fi nekk. Maabo mbëlët Maabo la bokk mbël Mhm, secret kat mhm, léegi nag bi Aliou Sow ñëw mhm, moo def mhm, delloowaat te commune boobu mhm, voilà léegi moom dara mbëlët yëpp mhm. Ouais. seen ndaw yi ñu ngi ci commune bi ndax def ay festivités annuelles yoo xamante ni mairie bi ñoom ñu ngi leen ci gunge loolu indi. bari na fii daanaka fête kese moo fi am Ah ouais? le 4 avril am na d'ailleurs mercredi bii nii lañu moo nekk préparation Mhm, fii daanaka bu am mhm, maire dañ koy mhm, dañ ko pare nekk mhm, mhm, am daga mhm, waa tey kando télé bi mhm, daal station benn station jogam yàgg yi ko créé mhm, su nekk ko maire mhm, kaa ñu daal enveloppe activité bu am bi ñu yëgal mhm, dinañ yëgal mhm. Alors, est-ce que bés Babou Bessé pare na pour doon maire pour am na ñun équipe la ñuy travail mhm, mhm, am nañu mhm, biir équipe mhm, waaw bu kese mhm, mhm, su bëggee nekk maire mhm, équipe boobu moo koy def mhm, xam nga foo àndalul mun laa mhm, Babou Bessé équipe boobu noonu mhm, ñooy choisir Aliou wala mhm, choisir Babou Bessé mhm, wala Babou Bessé ci équipe boobu nekk ko adjoint maire mhm, tey boo xoolee man maa fi nekk ñu nekk mhm, pratiquement mhm. benn Ok. fii mag Aliou maa ngi ko métti na trop ba ñuy ànd Mhm, bari mënu ma ko wax fii mhm, mais mhm, maa ngi moom la woon kese mhm, xeex mhm. tey Pour yow politique yéen ñaar mënul leen jaxase boo ku nekk ci affaire non nit ñi def na ci ñu ne mais ma politique moom mhm, man moom su ma fexee fekk politique boole mhm, mhm, ñoo ngi ànd mhm, defante kóllëre mhm, ànd ba muy métti mhm, ñaar lañu woon mhm, tey bu ñëw ba heure bii mhm, ay nit taxaw fee ne di mhm, mhm, mhm. Bon, man mën nañ jàpp loolu. Franchement, ñu ngi am contentement ci dalal bi ñu dalal. ñu ngi mën a tontu question yi ci def ci yëpp. Bu fekkee am na leneen loo xamante ne dañ koy dolli ci téléspectateurs yi. waaw leen li ma ci dool de mooy taw yi nga xam ne métier Mhm, ñoom laay baaxewaat mhm, nga xamal ne leen àdduna mhm, dafa jeex mhm, te doomu aadama mhm, ñu xoolee tey ñun fi ñu remplacé woon mhm. génn naa Ndeysaan. Yàlla na ko yàlla yërëm. kon ñun danañ ñu remplacé doomu aadama nag ñaar yi nii bu xasee ba dal ci kawam Mhm, ñeneen ñaar yi mhm, boo dundee mhm, mhm, boo faloo mhm, mhm. Macha Allah. kon ñun am nañ gëm-gëm bu toll nii Mhm, duñ ci yàgg nañ mhm, ci fal bi ñu mhm, mais lu mu yàggaat mhm, dinañ jël mhm, kon nag tey boobu nga xam ne moom mooy dëgg mhm, ñu ci jiital ci jeunesse bi mhm, wala ci dem yàlla gu mat sëkk bàyyi kat yu ñaaw yi mhm, bàyyi wax ju bon ji bàyyi sosal bi mhm, bàyyi ay yox information kese la mhm, diw lekk na lii diw lekk na lii mhm, dañuy yaakaar ne wax bu bon boobu noonu mhm, du bàkkaar mhm, bàkkaar la de mhm. parce que bàkkaar bi gën a yées bi gën a màgg mooy wax Mhm, yées a mi ko war laa jàllale mhm, dana sa loxo temoñ bi mhm, doo ko yëg mhm, am na bu ñu bëri ñu xam ne fi ñu toll nii mhm. seen lu baax lu nekkoon seen loxo day jeex na te yëguñu dégg wax ju Mhm, moo tax mhm, jeunesse bi mhm, dañ di am ragal yàlla mhm, man fii mhm, boo ngeen fekkee ci nga man may ak ñoom mhm, mhm, nag dafa jeex mhm, na am oyof bu may yem ni mhm, mais nag boo ñëwee nag ba fekk ma fi mhm, loo fi indi dinaa ko jël mhm, parce que li ma waxoon waa ji ñeer lu ñuy sol lu ñuy dugal ci poche mhm, lu ñuy jaay mhm, mais nag mhm. Macha bu Allah. ëllëgee Mhm. si tool
mais li ma gis nii si jeunesse Maabo gii surtout suñu dëkk si suma dëkk bii biir Maabo gii doxul wax ju bon ju ñaaw kese moo fi nekk ci dëkk yeneen dëkk yi sax man rarement laay gis seen wax yu ñaaw mais li xew suñu dëkk bii nii biir Maabo gii man daf maa tiital commune nag kenn du ko jëlee noonu xatar xatar wax ju bon wax ju ñaaw du tax nga jox yàlla natt na bu yàgg bisa tey bii nii la ma waxoon mënoo fexe ba ñoo di marque salaat kon loolu mënoo fexe ba yàlla teggi tey Aliou nguuram gi jox la ko dañ boole ngam waaw loolu mooy message bi nga xam moom lay envoyé jeunesse bi yàlla ñëpp jàpp kenn ku ne am loo jàpp ba nga xam ne nii la keneen jàpp doo ko def yitte ba nelawatoo waaw macha allah ka daal mooy kàddu yi nga xam ne ci gàttal di la remercier bu baax vraiment am na solo aw ma habitude sax yii nii mais papa aussi il faut moo wax fàttewuñ Maabo suñu sañoon Maabo yëpp day am courant suñu sañoon dëkk yëpp day am yoon suñu sañoon dëkk yëpp day am ndox lépp am jàmm lépp lu xam ne ñoo ko waxoon dañuy campagne suñu sañoon tey balaa élection di ñëw lépp man gars yi da ngeen bàyyi sànni xeer yi da ngeen bàyyi wax ji ñaaw ji gars yi nee nañ wax ju bon jóge fu mu jëm jóge loolu wolof la ñu ngi lay remercier bu baax a baax Ka di rafetlu émission bi jërëjëf merci beaucoup et bonne continuation jërëjëf ça fait beaucoup de plaisir franchement di dalal son adjoint le maire kàddu yi rafet na macha allah dégg nañ ci ay dénkaane dégg nañ ci daal wax yoo xamante ni macha allah am na solo yal na yàlla aar xam leen ba lépp lu ñu bëgg ci commune bi ñu amal di leen jaajëfal ci seen teewaay merci beaucoup